asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo tàmbali sunu waxtaan nu sant ak gërëm ak ndokkeel mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy faral di seetaan vidéo yi di ñu ñaanal di commenter di ñu soññ di ñu encourager. man itam ma jàpp ne am na lu war sama diggante ak ñoom mooy di leen delloo ñaan yi nga xam ni moom lañu may ñaanal. loolu nag lott naa ci ndax yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaqul fusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ijaabati. man xam naa sama bopp, ku ma joxub cërit xam naa la ma ca yellool, ndax ku ma mën a xam ma gën a xam sama bopp. xam naa itam ne awma solo gu may mën a ñaane xëy na muy nangu, waaye ma am yaakaar ci li may ñaane muy alquranul karim. àggale naa sama kaamil démb bu jëkk ci koor gi exclusivement ñi nga xam ni ñooy seetaan samay vidéo ñoom laa ko jagleel. góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ay soppe yoo xam ni bés bu ne dañ lay ñaanal. loolu ñu am ci alquran ji néew na bari na, yàlla nañu ko sunu borom defal teraangay àddina ak alaxira. loolu dong laa yaakaar ne mën naa ko def, muy alquran. ñaanal leen ci suñu borom aar leen, wéral leen, jàmmal leen, sutural leen, yokk seeni xéewal. am na it ñoo xam ni ñi ngi wax ne dangay liir booy def vidéo. waaw nit dafa matul. loolu nag liirub maanaam waxu ko ni ma koy waxee te critique la, dañ lay critiquer, loolu lañ ci jublu. ndax ku amul argument moom daanaka foofa lay mujj di la sullil ay mbóot yoo xam ni yii loolu tubaab di wax chercher la petite bête. mënumaa bañ a liir nag, ndax soo liirul ñi ngi toog di xaar rek ba nga def lapsus ñu ŋawtee la. lapsus yooyu nag du ñàkk, ndax nit rek laa. loolu ñuy wax sabqu lisaan, léeg-léeg nga am loo wax te bokkut ak li nga bëggoon a wax. mel na sax am na ci bi may wax numéro téléphone boobu rek ma ne ca 47 delluwaat waxaat 57. kon loolu mooy matadik doomu aadama. yaakaar naa ni nag liir boobu moo may jàmm. kon li may bind dama koy liir, rawatina nag alquran ji dama koy bind dellu siwaat ci, ndax bëgguma saay-saay soosu toog naan alquran sax mokkalu ko. defe naa ne ku jàngale alquran 35 ans di ko jàng, di ci jëfandiku foo toll, di gëstu waxtu woo toll, yaakaar naa ne boo ko mokkalul keneen mokkalu ko. loolu moo fi leeral. ñu jëm ci suñu waxtaanu tey ay tomb la. ñi ngi tàmbalee ci Juan Branco mi nga xam ni moo doon avocat bii nga xam ni moo waroon a plaider Ousmane Sonko. ñu delloo ko ci aéroport bi la ñëw, ñu delloo ko réewam. am journaliste bu ma dégg mu wax ne la tax ñu delloo ko mooy ci page Facebook am da ciy wax ay kàddu yu tegginuwul jëme ko Macky Sall, te Macky Sall mooy suñu institution. journaliste bi loolu mu wax daf maa yebal ci ma dem xool page ba. bi ma xoolee page bi gis naa ne am na ay wax yum ca wax jëme ko Macky Sall, waaye jëme na Macron mi président France ay wax yu ni mel, wala yu ko gën a acerbe, yu ko gën a metti. te loolu juralu ko. réew mi Macky Sall moomu ko, loolu ngeen fàtte. institution itam
dafay taxawaayu institution lu ko mooy bu jàddee yoon dañ koy joxoñ baaraam par force. ay nit a ngi fii ci réew mi kañ di ko joxoñ baaraam di ko wax seen xalaat teg ko ci yar ak teggin. kon kooku li mu wax il y a une part de vérité ci yi mu wax. kon kay li ngeen waroon def mooy defaraat seenu toogaay ba kenn du am lu mu leen di waxal. loolu mooy wax ji. Càndum la tudd journaliste bi. wax ji mu wax da ko wate taxas boor te man yooyu defe naa ne miis naa ko ci waxi journaliste. beneen bi mooy Mame Mbaye Niang nee na dafay interjeter appel maanaam peine bi nga xam ne moom la ñu teg Sonko nee na doyu ko. dafay def appel droit la ci am waaye loolu mooy yabeel rekk nag ndax Mame Mbaye moom coow li bari kenn waxalu ko moo ko waxal boppam. moom nee na demandé na rapport moom ci boppam ba mu ko demandé am na rapport am na te man maa demandé rapport. ginnaaw bi kay la leneen xaw ñu wax leneen benn nit ñaari nit ñetti nit don Birahim Seck don Jatara ak ñeneen ñoo xam ne taxaw nañu carrément wax ni rapport am na ba ci premier ministre tey bii. man nag wax rek laay dégg rapport am na nday mi li ji nee na rapport am na ñu wëlbatiku daal ne rapport amul. kon man li ma gëm mooy ñu mbooloo mee wax ak kii di bëgg a weddil boppam duma ko topp. kon da ngeen ñoo bëgg a jël otage ay ca bisimilaay bu ngeen jàppee ne da ngeen di dem ci ay procès kirti karta bés bu ngeen fi yëkkatee te kifin li waaja di wax bu ngeen defee nañu defoon na ngeen defoon rek ñu defaat nañu defoon taxaw temm rek incha allah. dégg naa ko muy ridiculiser boppam naan dafay hypothéquer bu fayul ñu jël këram nangam 300 millions. ci ni ma xamee doxalinu Sonkook ñi mu àndal yaakaar naa ne ci 30 minutes mën nañ laa lijjantil 300 millions. comme dangaa xiif xaw ma 200 millions nga naan boo ko jotee danga koy jox daara yi. xanaa tey la leen daara ñor. milliards yi ñuy dégg muy jaar fu mu war a jaar ak fu mu warut a jaar daara de gisagu ci boppam moom. kon 200 millions soo ko yëkkatee yan daara nga koy jox ñu këlamtikoo ko ak yan daara. xanaa tey nga ne ak victime yi kat seen yosa ngi ci biir. seen yosa ngi ci. am na ci koo xam ne kii bal lañ ko dóor ci bopp koo koy gisees na ko. nit ñi wax nañ ko vidéo yaa ngi dox ak yeneen yu ci xew ay gaañu yi nit ba ci ay alkaati yu ñu gaañ suñuy doom lañ te ñoom il n'ont fait que recevoir des ordres te boo deful ordre bi subaa ñu dàq la. kon ñoom sax ay victime lañu kon demal nga séddale ko alkaati yooyu nga xam ni ñoom la ñuy yebal ñuy nari di seeni nit demal ngeen jox leen ko ñu jënde ko glace ci koor gi. Focus 2024 nee nga moom il ne sera pas éligible. s'il se croit éligible il se trompe. nee nga bu fekkee ne dafa yaakaar ne ba tey moom mënees na koo fal mën naa dem élection jongante day nax boppam. ay ca bismillah la ma leen waxoon rek ñaar yi daal moom incha allahu suñu borom tabaraka wa taala rek mën a teemu am ci nii Ousmane Sonko ñu naan rahmatullah alayhi yal na ko yàlla xàjji. loolu yal na ko suñu borom xàjji muy dund fekke gudd fan gu ànd ak wér. loolu rek mën a tee mu bokk ci élection yi wala moom mu taxaw ne mënatuma dematuma. loolu rek moo mën a tee ñu bokk waaye kenn mënul la tee lu dul loolu mu bokk ci élection yi parce que foofu la réew mi toll. beneen bi ci topp mooy Macky Sall ci boppam moom du bokk te loolu war ngeen ko sóoraale nag ndax moom tegal naa leen fi ay waxam yu bare bii lay tëjee bu ko defee ñu tàggoo foofu ba beneen yoon. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Non pour un troisième mandat. Du mën a nekk. kon nag président
président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi